نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مولانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu jullit ak moroom di leen sant ci daje bi ñu fi daje fa seeni waxtaanu diine lillahi wa rasulihi waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la ñu bokk di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi ñu tànn seen sujet mu di tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba maanaam tasawuf ak Serigne Touba. tasawuf xam ngeen ne nekkul lu jege xeli ñépp nekkul loo xam ne mën nañ koo daldi waxtaane nit jóge fee rek ak si daldi koy dégg nañu ko waxe ndax lu xaw làqu la lu jafe la lu néew la itam rawatina jamono bi nu nekk. kon bala ñuy waxtaan tasawuf dana am lu ñuy wax tamhid maanaam introduction tàmbali boo xam ne day leeral li muy bëgg a wax ba ku ci xamul woon dara bu ñu ko waxee nga mën a am loo ci dégg. xam nga ni tasawuf ku wax tasawuf wax nga diine kon kenn du waxtaane tasawuf te waxtaane woo diine faw nga wax tasawuf nan la demee ci diine moo ciy lan fu mu jóge ak fu mu jëm lu muy jëriñ lan ko tax a jóg lan la ci nit mën a jële lu tax mu nekk ci. kon bu dee loolu te nu gis ne diine ñetti xaaj la bu nu neexee ñu ne al iman wal islam wal ihsan bu nu neexee bu nu dee wax xamuk fànn yooyu nu ne tawxid fiq tasawuf. limaan mooy gëm jullit bu ne li njëkk a war ci moom mooy wéral gëmam nan la gëm di wére loolu lañ tuddee tawxid. xam nañ ne téere yi dañoo jàngale tawxid lépp li nga xam ne mooy melowu yàlla melowoo doomu aadama war ko xam li jomb ci moom li dagan ci moom li war ci moom ak nin ko war a fase. yonentam yi lan moo jaadu ci ñoom lan moo war ci ñoom lan moo xaraam ci ñoom nu jàppal leen ko. malaayikaam yi noonu bu nu xamee loolu ba sunu gëm wér iman day maanaam gëm neenu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi. dañ koy war a fas ci sunu xol ni yàlla bëggee nu fase ko ni wax ko ci sunu lamiñ ba ñu déggal nu ko nu jëfe ko sunuy cër. loolu moo dajale tawxid ak fiq tasawuf ñëwagul. xam nañu ne borom téere yi lim nañu fukk yoo xam ne jullit bi balay ngëmam a mat mu gëm fukk yooyu ne ñu dana war na dogu ci amug yàlla. buur la boo xam ne kenn sàkku ko sàkkul boppam te jekkiwul jekki am tàmbalewul fenn naka jekk fi la ko fekkoon du lot ci dara lu ko sob dong ngay daw ci nguur gi moom doo nga bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar arasa kursi yi lépp lu ñu bind moom moo ko fi def te kenn dimbalewu ko kenn fekku ko ca coobaram dong mooy daw ci jaam ñi. nga daal di gëm ne am na téere yu mu wàcce ci jaam ñi mu di leen xamal seen diine ngir ñu mucc ëllëg faaw nga gëm téere yooyu seenug am. faaw nga gëm ne yónni na ay jaam ci nit ñi mu yónni leen ci nit ñi ak jinne yi ñooñu am na lu war ci ñoom ak lu jaadu ak lu warul xoon nañ ko. am na ay malaayika it yoo xam ne ay jaamam lañu yu sell yu mu bind ci leeru kese duñu moy mukk yàlla duñu lekk duñu naan duñu sëy amuñu bànneex duñu mer. seen tabia maanaam seen nature mooy sellal yàlla ak jaamu ko ak wéy ci ndigalam laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yumaruun. gëm ne dañuy dekki bis ba nga xam ne moom la yàlla digte wax ko ci alquran jaam ñëpp dañuy dekki. gëm dogal bi lépp lu am yàllaa ko dogal amul benn peppu sarra wala fepp suuf wuy randu jóge ci palaasam lu néew néew te du yàlla la soob mu nam ma ko dogal ko.
gëm ne am na balance yoo xam ne ak nu mu mën a demee rek lu ñuy peese jëfi jaam ñi ëllëg la ci bis bu màgg boobale. am na pom bu ñu tuddee siraat jaam ñi daañu ko jéggi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbalka mu tedd moo xam ne xeetam wi daañu ca naan ëllëg ku ca naan dootoo mara ci mukk ba abada. ajjana am na ak safara fukk yooyu mooy tawxiid. teewul nag sax nit ki bu ko fasee ni ñu ko wax xam ne yooyu yëpp am na daan nangu imaanam ne jullit la duñ ko mun sañu ko excommunier maanaam sañu ko génne ci biir communauté musulmane bi. waaye nag li ñuy wax tabbi maanaam bidaangu fu ci kaw na mu fasee yooyu. bu fekkee ne nag nit ki dafa gëm yooyu te booliwu ci benn bidaa ni ki secte yi ñu tuddee dissidente yu demee ni ki mu'taziluna yi wala yu demee ni rawafid yi wala qadariyuna yi wala yenn chia yi dañ naan kii bokk na ci ahlu sunnati maanaam pas-pasam rafet na wér na te amuñu dara luñ ca sikk. waaye xam nañ ne loolu doyul pour doomu aadama bi mucc ndax bu gëmee ba noppi dafa war a jëf gëm ko nga gëm ci xolam wax ko ci làmmiñam doyul. waaye xamuk loolu la ñuy tuddee tawxiid. bu fekkee ne nag dikk na xamle boppam tudd loolu ba ñu dégg ko mu nangu at yëpp di jaar ci kawam bokk ci communauté bi boobu la soog a def l'islam. lii man la amoon léegi am na l'islam. l'islam moo di fiq moo ko àtte mooy sharia. lan la lépp loo xam ne rot na ci làmmiñu ki nga xam ne moo fi indi sharia mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga gëmee ko noonu mu ko waxee. fiq nag mooy àtte muamalaat yi ak ibaadaat yi. muamalaat yi mooy jëflante doomu aadama yi bokk nekk ci kaw suuf seen diggante di ko àtte diggante nañu war a jaayante nañu war a jëndante nañu war a defee ay contrat nañu war a àtte ay société nañu war a séye nañu war a dëkke loolu yépp ba ci ibaadaat yi nga xam ne mooy na nga war a jaamoo na nga war a woore na nga war a jullee na nga war a joxe asaka na nga war a génne muurum koor mooy ibaadaat yi. xam-xam bi nga xam ne moo traité ñaar yooyu muamalaat ak ibaadaat ñoom la ñu tuddee fiqh mooy l'islam. kon l'islam ak iman am nag wuute. alquran wax na suratul Najm qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. sàmm si dañu ne gëm nañu ne leen gëmu leen kay da ngeen a nekk ci biir jullit ñi rek atte yi di daw ci seen kaw ngeen nangu ne jullit ngeen. xam-xam boobu ñu tuddee fiqh bi nga xam ne mooy yéwénal jëf yi ku ko xamul say jëf du mën a rafet. loolu moo tax ni mu lay jàngalee na ngay jëfanteeg sa moroom doomu aadama jàngam la na ngay jaamoo sa boroom foofu rek la yem. kon du li nga xam ne mooy amee muccub jaam bi dëgg-dëgg ndax nit ki mën nay julli di woor di def li jullit ñuy def lépp te du dëgg ci moom. ndax xam-xamu fiqh nit koo xam ne adduna rek la bëgg mën na koo jàng ba xam ko. benn ngir dafa bëgg daraja wala dafa bëgg place dafa bëgg di àtte wala muy ubbee amaana sax bu mu wowalee xol ki nga xam ne ci la gàttañ du xam-xamu fiqh rek ci la yem. bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam di ko xalaat fu mu toll. borom xam-xam boobu nga xam ne xam na fiqh te soxla woowul tasawuf xam-xam bi mën na koo jëmee ci werante rek ak dàggee mën na koy puukarewoo mën na ci rëy rëy lu ci kaw jaami yàlla yi. amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam beneen xam-xam nekku fu bu ko defee ak perte la koy dikkal ëllëg. ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr. ci saaba yi seen jamono bi ñu fi nekkee buñ masee ne diw day ku xam diine la mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wasallam indee diine ji muy tawxiid fiqh tasawuf lépp a ci nekk moom lañ daan wax ku xam diine. bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari nit ñi jàng ko torop kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus maanaam rek ñii féetewoo jàng tawxiid rek
ñii féetewoo jàng fiq ñii féetewoo jàng tasawuf loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi dong doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu yàlla gu mu doon fiq daf naan la boo xamee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom du meloom du xetam du cafkaam nga jàppe ko jublu penku kàbbar suturaal sa awra béréb bi nga nekk laab li nga sol laab nga jàng Faatiha ak saar rukkoo ba def ñetti rakka muy timis wala ñaar rakka muy suba wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee def nga li la waroon kenn amatul lu mu lay wax tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaa léegi yàlla la li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi ngay jàpp lu tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniye ma lu ko mën a tekkee ci wolof moo di xanaa daal barke wala ngërëm yërëmande yàlla wala ngërëmam wala leeram boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol dana mën a tax leeru yàlla mën a dugg ci xol bi boo taxawee jublu penku kaaba bi nga jublu moo représenté yàlla ci kaw suuf ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli bi nga kàbbaree wan nga ne dangaa signé ak yàlla contrat diggante bi ba ngay sëlmalu moomatoo fu dara loo fu def sàcc nga ci julli fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli ngeen di julli xaalisam wadd nga for ko it gannaaw jëfuloo jëf yu bari walbati koo woon gannaaw penku sa julli wér na boo xooloon loo araam it sa julli wér na lépp loo mën a def te sa julli wér na tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale fépp fi sa xel génne ci yàlla wala mu génn ci li ngay def rek béréb booba duñ la ko fay ndax neen la kon bi nga xamee ne armal nga yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla yaa ngi déeyaaleeg moom alxuraan ji ngay jàng wax yàlla moo ko njëkk a jàng nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu bi nga rukkoo lunk gi nga lunk da nga lunk ci kanamu màggu yàlla gi pour wane ne yow nangul nga yàlla léppam sa njaam mat na te mooy sa borom moom la foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol am na lu muy jëf ci sa xol boo sujjootee itam li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg wane nga ne wàcc nga wane nga ne yaa ngi toroxlu wane nga ne yàlla kat maa ngi lay jox sa xaq cenn ma ko mëne sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróomi yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet yow yonentu yàlla bi mu ne leen noonu la julli juróom demee day laabal xol ci muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu defe ko nañ ko sante waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kabar xelam di dem ci yeneen ba bu muy sëlmal kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul ndax julli dafa war a indi ragal yàlla kon bu nu bëggee song tasawuf war na noo wax jullit dëgg na muy demee al muminul xaq jullit dëgg melawum war a melowoo ba mu jàngee tawxiid jàng fiq ba noppi balay soobu tasawuf na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan lekkam na dagan li muy sol na dagan fi mu dëkk nay lu ko lew fi muy tëdd nay lu ko lew bu mu dugg ci dara lu ko lewul bu mu ko def ci biiram bu mu ko wax ci lamiñam bu ko defee sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bii yoon nangu na ko muy lu tegu ci yoon loolu bala ko mën day nit koo xam ne dafa muñ ak muñam dafa mat ndax lislaam lim mu njëkk a sant muñu ci jiitu sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani mooy genn wàllu ngëm muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari ni mu ko waree ci lu metti ware ko ci lu naqari ware ko ci ñàkk noonu la ko waree ci bu nekkee ci xéewal ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew da nga ko sant na nga ko war a sante du la tax a rëy du la tax a puuk réew ci kaw kenn da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa muñ laaj na julli ci boppam maanaam laaj na muñ asaka laaj na muñ koor laaj na muñ aj noonu naafile noonu jihaar noonu beru noonu ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci yàlla
béréb booba du fa am dara kenn du ko fa fay kon faw am na waajtaay mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu yàlla yi ba am seen mbóot yi yàlla def ci biir képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala wa sallam génn na jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Usmaan ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga loolu moo tax wala fi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem gannaaw julli kon déeyaaleeg yàlla la laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli mu des nag wasaawisu seytaane maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tërën lañ la ci sa buntu bàmmeel war ngay bàyyi xel ci laaj to bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi war ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam yàlla loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi duñ ko bindal sax kaaru julli gi duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne na wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am naka noonu asaka mu ñëw tax nit génne ko nee ñu alal shaqiqu ruuxi dafa sax ci ruux lii tax nit ki génne ko gëm yàlla dëgg lay doon waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam day laabal xolam te ngërëmal yàlla la ciy wut dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka doomu aadama bëgg la te bérébam ci nit mooy xol ku nekk xam na ne xol mooy bëgg liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo te mooy alal wala bëgg àdduna muy xëccoo xol moo ngëm la ëpp doole rek mooy wat bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu abdurahman ibnu awfin yadxulul jannata habwan gis naa saaba bu ñuy wax abdurahman ibnu awf muy raam di dugg àjjana xolamaa yi duñ ko firee moo di dañ ne abdurahman ibnu awf ku bari woon alal la dafa bari woon alal lool waaye ngëmam itam ku réyoon ngëm la ku sonn ci lislaam la ku toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam ngëm itam xol mooy saxuwaayam bi nga xamee ne ngëmu Seydina Abdurahmaan ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam ba tax na mi ngi koy xëcc jëmee àjjana waaye fu gën a foor gi mu ko gën a foor teewul mu di ko delloo si ba ab demam yéexe ne kuy raam aw muy raam di dugg àjjana kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xelkat moom alalam ji muy génne lu ko yàlla sant la te sañu koo bañ te bu ko deful loram la bu ko defee it njëriñam la ëllëg te fam koy jëriñee foofa la njëriñ di neexe kon ngëmam googu dana ko dimbali ci mu def war-waru yàlla boobu naka noonu koor nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis man koo muñ doo nga ko koy may moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani kon jullit war na yéene yiw fu mu toll di ko yéene ñëpp war nay digle lu baax di tere lu bon fu mu toll ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll yàlla na nga seet sa xol fan la ca yàlla toll gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm te daañu la laaj ñu nga dëkkaaleeloon ca àdduna xaqi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet daañu la laaj sa xaqi doom ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg daañu la laaj say jege ñaale ndax na nga leen waroon a taxawoo la nga leen mënal defal nga leen ko ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli lañu ne yow loolu moo tax yàlla ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa gaañi nga xam ne jihaar nañu ci nun yàlla daanu leen jaarale sunu yoon nee na man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan képp ku ragal yàlla
na nga ko war a ragale suñu borom dana la ubbil bunt dana la musal ci sikk yi ak lënt yi kon faw jaam bi war nay fàttali ko dee ngir mu nekk dëgg-dëgg jullit wala na ragal boromam xam ne dee ngi ci kanamam te mënu koo jéggi mënu koo teggi fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu suuf biir suuf mooy sax waayam na xam ne xel la ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam na xam ne ñaari malaayika yooyu rag la yooyu ñuy wax munkar ak nakiir ñooy ñam fay toogaaleel te seenu melo na la ko yàlla nëbb na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi maanaam fa muy kañ lay jógati mooy saa yomal xiyaam rek te bu boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am benn mu dem àjjana wala mu dem safara te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti ci am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànnee xam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk te gannaaw dee moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'riduna bis bi ñuy xisaab nit ñi mu ngi gën a jege rek waaye nit ñi di gën a sàggan rek di ko gën a wan gannaaw adduna nag géej la ñu bari lap nañ ci te ku ci lap booba tuul dootoo dellu si waat ndax lap ci adduna day sàggan loo xol sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirsu wa tuulul amal doomu aadama lu mu màggat lu mu yàgg ci adduna am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk moom lay màggataale moo di xër ak mébét mu gudd nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan doomu aadama ku xër la bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko dell ak wurus faw xelam dem ci weneen xur wu ko ñetteel nee na biiru doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomp nee na min annaasi man yamuutu nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al-axar am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw boo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam genn wàll gi ci des du tax ñu jàjj mukk dellu si dañuy wéy rek waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg yàlla ëllëg yàlla sib na dajeeg yow ëllëg te adduna moom la yàlla gën a wayafal ci magum yoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis ay saaba ànd ak moom mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko mu nëpp ba kenn mënu koo jege mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii mu ne day ni suñu borom soxlaa dee adduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii waaw nenu adduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafum yoo ma wat ko fa yàlla bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar du ci mos benn góox waaye bu fekkee ne nit ki loolu lépp mi ngi koy xalaat dana ko dimbali ci mu jëf yi ko yàlla sant ndax mu mën koo rafetal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana xañ nit adduna bu yomal xiyaamee bu koy fay ne ko adduna ji kat li ma la ko xañee woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil adduna moo tax ma ëppale la ko na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal yàlla na xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle na xelam di dem ci waxtu wi nga xamee ne yaramam soppiku na ba mettit yi tasaaroo ci cëram yépp te benn cër rek bu dee metti xañ ko jàmm waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yépp mettit yi làmb na ko biir ak bitti ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw tuñam yooyu la gàtt lamiñam wi wogu ci biir gémmiñam ba cëram yooyu yëpp commencé dee ba ñaari tànkam ñi di sedd ba mu may àgg ci putam mi foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam ci waxtu woowu la ñuy ub buntu tuub bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu innama tawbatu lillazina ya'maluna as-sawa bi jahalatin summa yatubun min qaribin ulaika yatubu alayhim wa kana aliman wa laysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idha adra ahadahumul mawtu qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna hum kuffarun alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko yàlla may waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog ne léegi tuub naa loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam lu mu tuubati léegi desatu ko nangu ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si mu ne bu laaj mukk wextanu dee bu laaj mukk tiisu dee ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal dafa daan ñaan suñu borom di ko waya falal wextanu dee ak tiisu dee jëlee nañ ci alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne ñetti téeméeri jaasi yi ñu la dóor dee ko gën a metti mu ne dee gi gën a woyof
mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab suent la ko tubaab di wax moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf am leen ci gannaaw gi mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba taq ci leen bi ba wow ba ñuul loolu mooy xasaka mooy suent boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca bonkal mu am doole ñiblu ko ni ko bif benn yoon noonu la mel ñu gis ne kon tiisi dee ñett yii la benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax ñaareel bi mooy janloog malakul mawti lu doy waar la waxtu woo xamee ne jaam bi ne na ko jàkk xamatul fu mu nekk xolam sax day bëgg a seey xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee te mu fas li yéenee saay-saaye doo ko mën a dékku benn sa xel dana réer wala nga dof rawatina rawatina nag malaaka mi nga xam ne yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu taala wa sallama Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon lu gën a bari ku ñu wax Dihiyatu al-Kalbi melawam la daan indi waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko yàlla bind dëgg-dëgg te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko yàlla bind dëgg dafa xëm ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw wi ngay dikkee boo dee rocc ci ruuxu ku texee bi mu ne ko loolu attanoo ko bu ma la ko wanee nga dee mu ne ko man bëgg naa wan ma rek mën naa ko bi mu ko feeñoo bi mu xamee xam ay saa bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu la kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee jullit bu ne war na koy fàttaliku waaye waxtu woo xam ne ruugaa ngi rocciku li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a jan lool mooy ay jëfam jëf yu baax yi ak yu bon yi jëf yu baax yi dana meloo meloo xam ne daan ko waxtaane jëf yu gën yi dana meloo meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax a gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom ndax ñaaw rek ak tiis ak xasaw ak naqari ak raglu loolu lépp lu ne téere bu nekkoon ci xolam mooyam yooyu yëpp bind nañ ko ci waaye attache terrestre yi ko dott ci adduna bi ba tax na nekkul esprit kese moo tax mënu ko woon a gis bis boobu nag waxtu mu tolloo foofu te suñu borom nekk fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw kañ la ñuy dee kañ la ñuy yeewu xanaa bu ñu dee ndax ruux bi mu duggee ci yaram te yaram di ko dëkk fii ci suuf ñu tabaxi ko ci ban ruux moom bokk ca alamul malakut di ca leeru yàlla nga xam ne umpalewul dara day xam lépp day nekk fépp carte dami mënee su koo waxtaane bi nga xamee ne ruux dugg na ci daal di nekk ci kaso goo xam ne amul bunt amul volontaire amul fu muy gisee dara booba la fàtte ya mu xamoon ci fu mu dëkkoon démb yépp ba daal di nekk nii nga xam ne noonu la doomu aadama di melee nga xam ne xamul dara ci ëllëg lu ko weesu du ko xam lu ko sori du ko xam loo xam ne miir dox na diggante moom du ko gis waaye waxtu woo xamee ne mu ngi dee ba toll foofu attache yooyu nga xam ne dañ na day janloog adduna bépp day mel ne moom bëti kese dong la bu ko defee jëfam yooyu yëpp mu janloog ñoom jëf yu ñaaw yi mbugal la ci moom na mu koy gisee dana doy waar
ruux nee sax ulama yi dañ ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee suñu borom mayu ko woon ndigalal mu waxtaane ko beneen jaam sañu ko waxtaane ndax secret yàlla la waaye mu xaqiqoon yi dem nañ nee ñu am na maanaam juróomi rapport yu mu am ak yaram ku nekk xam na ne doomu aadama bi mu nekkee ci biiru ndeyam rapport bi diggante ruux ak yaramam na muy demee bokkul ak bu juddoo itam di dund yow nelawul rapport bi ruux gi di am ak yaram bi buy dana wuuteeg buy nelaw beneen rapport lay doon naka noonu itam waxtu woo xamee ne dee na bu ñu roccee room ba mu dugg ci bàmmeel muy dund barsax foofa itam geneenu dund lay doon leer nañu ne rek li nu def tegtal moo di lu nekk yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax ci xéewal ak ci mbugal donte yaram wi ràpp na ba suuf rek fa ne it ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw mën na gént yu tiis mu nekk ci musiba mën na gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal waaye yow mi ko tiim doo ci dara noonu mu lay umpe te xam ne yaa ngi janloog yaram wi rawatina ka nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suufas kese la muy nekkee yow mi koy tiim mun loo xam moo xam dafa def suuf moo xam dafa nekk ci biirub njaaal yi ñu ko lekkoon wala ay tan wala lu mu mën a doon rek secret yàllaa ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu nu waxtaane tuuti jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg mel na war a mel war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëf bufta bi sallallahu taala wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan du ñëw mukk lu dul mbetteel dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay duñ ko lemaat sax bufta bi ëf nit dana tàmbali tabax di raax mbalkaam du àggale sax raax ba maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe nga xam ne kon foofu science jëmu fi bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital adduna ci dem ba kenn amatul loo lekk géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronomie ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat dégg nga di ko taxawuk saa waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg ñoom wuti naag yooyu yëpp ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la yàlla xibaar ak bu yonentam alayhi salaam naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne la xam ne mën a tukkal adduna ñu avancé montre bi mu wuti minuit waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañu ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm war a mën a dëfal adduna ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw loolu yëpp ay xalaat la li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort waaye li nga xam ne mooy am dëgg li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba seen xol set ba ñuy janloog lawhul mahfuz xam la fa ne dégg alxuraan yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax mooy dëgg te ñooñu ñoo ko xam gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi nank seex na ba tey maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi du déglu lu ndigalal yàlla bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wettalikoo si nit ñi day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba adduna bépp di raaf lépp lu tooyoon wow lu doon dund dee فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة bu boobaa nafxu bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazaa man fi samawati man fi l ard illa man sha allah ñamu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit muy ñeenti malaayika yi mooy sidna jibril sidna mikail sidna israil sidna israfil ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund suñu borom dal di digal Israël mu dal di rocc ruuxu Jibril dal di rocc ruuxu Israfil rocc ruuxu Mikaayil moom dong mu ne jëmm taxaw ba mu desee suñu borom dal koy digal mu dee ñeent fukki at jaam yàlla yépp nekk barsax dara du yëngu lu dul suñu borom waaye taw ci rabbika zul jalaali wal ikraam
bu boobaa ñu daldi ëfum ñaareel ba su mënu faxe fii uxra fa idahum qiyamun yanzuruna jëmm yépp daldi ñokket jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom loolu lañ tudde baax mu def xasira suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seenu leer dara du ko joxe lu dul iman ngëm goo gëm rek sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee leer nañ muy jaar ci leer googu keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay yi bu ne ray yi mu dox bu ne kamaj mu taxaw jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon yàggee na dégg ñu naan dafa sewene karaw dafa yëngoone jaan dafa tiim safara yéeg bi nangami téeméeri at la tàllalu bi noonu wàcc bi noonu loolu lépp téemaanu yàlla la nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alxuraan waxe am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xefinu bët fii bët bi di dale ci mbar mi fi mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee noonu rek la ñuy gaawe ak ñoo xam ne dañu mel ne melax ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem ñii mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay ñii mel ne fas wuy daw ñii di raam sukk di bafngu ñii defeenu këpp seen xar kanam ñëpp ba ñuy jàll loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral moo waral ñu ñii seenu leer mu mel ne lamp ñii mel ne sondeel ñii mel ne weer leeru ngëmu yonante yi mu ngi mel ne jant bi loolu ñuy wax yomal qiyaam nag waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi ñu nekk xufaatan ñuy fàndaañu kenn du sol dal oraatan ñu rafle la ñuy doon duñ sol dara xurralan dara du jóg ci ñoom la leen seen day juree woon bu fekkee ne góor la du gulgul néegu góor lay mel bu dee jigéen noonu ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje booba nag du suuf suñu borom nee na yawma tubaddalu l ardu ghayra al ardi was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahhari bi sallallahu alayhi wasallam di nett loolu soxnaam suñu wax Sawda ne ko waaw loolu dana doy waar de bu fekkee ne jaam yépp nit ñëpp daje nañu kenn solul dara jigéen ñi xool góor ñi xool jigéen mu ne ko boobaa kenn du tal loolu mu ne nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar goo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci sawet te doo ko xool béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon amul fu gëll góose amul jal amul fu yëkkati ko amul fu suufe amul garab amul ñax amul fu kenn di làqu suuf su weex tàll tax ba nag tàlli ñaay yi ñu taxaw noonu ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm asamaan si dal ne xatatatatat xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp malaayika yaa ngi sàppee wër ko mu dal di ruy sotti ku mel ne xaalis boobu nga xam ne tëgg bi togg na ko ba mu def ndox xaw a jaune noonu fa kaanat wardatan kaddihaani la ko alquran waxee de nit ñi dal di raj-raj loo mel na njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw ñaq wi taa xeej ji ñu di ko xuus ñuy puusante daje ci béréb boobu da ngay seet béréb boo xam ne asamaani juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi njaa àll yépp njanaaw yépp juri kër yépp ñéppay dajaloo tañceloo ba sës nga xam ne kenn du xam foo jëm ak fooy jaar bu ko defee suuf si dal ne tell fenk leer goo xam ne kenn xamul fu muy jógee leeruk aras wa ashraqati l ardu bi nuuri rabbiha wudiya al kitaab wa ji'a bin nabiyina keroog jant bi dañuy ful tàngaayam xëcc ko ba mu jege bopp yi yur yi di xet ñetti ker doo nga fa am ñenn ñi nee ñu zillul arshi keruk arshu rahman nga xam ne malaayika yi suñu borom yi ñoo koy seeloo ñaareel bi liwaawul hamdi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keruk sarax ngay yendu keroog mooy bisu toroxte mooy bisu gàcc ci ay nit mooy bisu kersa keroog bisu tiis la bisu njàqare la di bisu naqar di bisu tàngaay tàngaayu nooyi jaam yi ak lakku xol yi ñu taxaw ñoom ñëpp bokki seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen ñeent fukki at nga dégg kuy ñaan suñu boroom ne na ko noppal ci taxawaay bi ak tiis wi donte daf koy dugal safara sax mu leer na ne bépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci yàlla génnewu ko fii ci àdduna keroog
naqar ak tiis ak metit moo koy génne ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii koor génnewu ko jihaad génnewu ko aj génnewu ko dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko sonn ci sa mbir moroom jaam ngir yàlla génnewu ko bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu ñetti téeméeri at kenn du lekk kenn du naan yàlla du leen xool du itteewoo seen mbir kenn du wax ak ñoom ngelaw du leen upp mar wi tar ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ yuur di xet ñaq wi ak rangoñ yi di sotti ko sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom fukki junni at yonent boo daw jëm mu ba max la repoussé leen ne la taluma la de sama bopp rek daal lay wax bàkkaar bu mu masoon a def waaye képp koo xam ne fii sag muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne lii mbirum yàlla la lu jëm ci yàlla la keroog suñu borom dana la way falal sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri huwa ahwanu ala almu'min min salatin maktubat masalan am na jaam yoo xam ne yi ñuy wax yépp li muy tiis li muy yàgg li muy metti lépp julli ñaar rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom yàlla na suñu borom boole alquran nee na la yamlikuuna shafaata illa man izina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan bu keroog muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi ñu seet seeni jëf ñii jëm fii jëm fa ñii jëm fii jëm fa mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti yii yépp luy tiis la kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg alquran bu ñu ko seetee yàlla bi mu ne gaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidil iqaabi di tawli ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk waxu la dëgg kooka laa biirewu la ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam wàcc na dëgg gi lu neex dafa am lu naqari am lu ci nekk am nañu ko tax a jóg waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne yàlla indiwu ko fii ngir fo te mbiram yépp la ñuy topp te dara am réerul suñu borom te ëllëg ci biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem jullit bi war na xalaat xisaab mooy lan maanaam règlement de compte la ñuy seet nag jëfam daañu ko xisaab ci lu néewam ak lu bareem naqiira qitmiir moo fi nekk di ko firi daañu ko seet bu keroogee ay malaayika daañu wàcce ci goxi asamaan ñoo xam ne nañu bindoon na la ko yàlla nëbb malaayika yu tal yoo xam ne ndigal suñu borom rek la ñuy déglu lañu dañuy ñëw jël si ñi texee di tooñkat yi ñu ngi jàpp ci seen i cambarga boole ko ci seen baaraam yi tànk wëndeel leen di leen diri jëme ca béréb ba ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne mënuñu woon a agsi ndax mënuñoo jéggi siraat amuñu lu ñu war ci aw yiw ba àgg ci béréb ba ñuy àttee noonu la leen malaayika yi jël see malaayika yi ñoom ci seen bopp ñoo gën a tiit ndax ragal yàlla ak mer ma mu mer bisub keroog ak tiisu bis ba waxtu wu malaayika yooyu di wàcc du bu yonent du bu waliyu du siddiq du saalix lu dul ku leen na jàkk rek ne dal la fi suuf këpp sa kanam ndax raglu da nga gis gaañu tiit ba bi ñu ne jàkk si ñooñu dal ne sunu borom a ngi ci ñii bu ko defee sunu borom a ngi ci ñii ñëw nga mu jëm wax jëmali leen ñooñu daañu tiit ñoom malaayka yi ba duñu xamante lu ñu def bu ko defee daañu sabba sellug yàlla ndax tudd googu ñu leen tudd ñoom tudd ko subhanahu laysa fina walakinahu atin seeda nañu sellug borom boobule nekkul ci ñun waaye mu ngi ñëw alquran nee na fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina daanu laaj bu keroogee gaa ñi nga xam ne yónni woon naa yonent yi ci ñoom danaa laaj it ñi ma yónni woon muy yonent yooyu le fa yaqulu maza ujibtum yonent yi lay njëkk a laaj nee ñu su la bukki tooñee nga jëllu dóor gaynde bukki dana xam ne xel moom xam na wàllam ca tànku nag wa bu keroogee yonent yooyu seeni xel dana réer seeni fitnaaw lépp lu ñu xamoon dana far dana raaf ci seeni xol
lu ñuy wax laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim xamuñu dara lu dul li nga nu xamal yow rek yaa xam innaka anta allamul ghuyubi Seydina Nuux alayhi salaam xam ngeen ne maanaam daal mooy duwaayu yonent yi moom la suñu borom di njëkk a laaj noohin yow ndax ña ma la yónni woon la ma la wax yónni woon ci ñoom jotal nga leen ko mu ne waaw mu daal di laaj xeet noohin wa ndax noohin jotal na leen sama yonent bi ñu daal ne déedéet nun kaay kenn mësunoo xupp nag suñu borom tabaraka wa taala daal di ne xullu yonte yàlla Isa lu mu ko laajee Isa tiit taxaw ay at mënu la tontu ba yéen ma de suñu borom dabaatal ko buñ ko ne anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min duni illahi qala subhanaka ma yakunu ana qawla ma laysa li bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid duggul woon ci mbirum tasawuf bi noo ngi woon ci li jullit war di baaxel fu mu toll ndax loolu mën ko yar mën ko jox melaw jullit mën a setal xolam man tax mu mel ni koy tax a mucc ëllëg gannaaw coobareel yàlla ñu ñëwoon léegi balaa suñu boroom rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk arsh dana fekk ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbar mu ngi ñëw la di laaj jaam ñi bu agsee keroog bu mu ne yaa jibrilu itini bin naari yow jibril indil ma safara sidna jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind wuyul ki la moom ak noonu muy demee lépp ni muy raglu kàttan gi muy am ñépp xam ne dañuy wax ne juróom-ñaar fukki junni malaayika koy déndoo ci ay càll la dana tiit moo xam ne moom ci boppam fekkoon na ko mu nekk ci mere ñi nga xam ne ñoo tooñ yàlla ngir bëgg a soowe boppam mu ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey doomu aadama yépp defeenu ngir njàqare mu seeni bët bi ma ne suñu boroom laaj ko mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi ndax mott li ngeen li ma leen joxoon maanaam mission bi ma leen joxoon ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi waajur dana daw doomam ku seen sa mbokk daw ndax xalaat ne ameeloon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne ak joo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko feye ku seen sa jabar daw ku seen sa jëkkër daw kenn ku nekk am nga lu la doy ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp suñu borom dana leen régler ci genn wàllu bëccëg te kenn ku ne dana la laaj dana laaj lu néew ak lu tuuti lu nëbbu ak lu feeñ dana laaj sa mboolem cër yépp sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam mu ne ko ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna mu ne ah kay ndax def mu la woon ngay ab sang maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen mu ne ah kay ndax joxuma la woon li nga aajo woo lépp ci àdduna nga ne ah kay ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war di leen rey di lekk di leen jëfandikoo ne ah kay mu ne ko waaw ndax jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii mu ne déedéet mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi diri la ba ci kanam yàlla rabbul izzati azza wa jalla mu dina laaj ndax xéewaluma la woon ngay ndaw am kàttan amuk wér ak mucc sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé ndax mayu mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy ci lan nga jeexal dund googu ndax wërsëgu li mu woon alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo ci lan nga ko dépensé ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex ndax terale mu la woon jox la xam-xam loo jëfe ci xam-xam boobe mu ne seetal keroog sa kersa gi keroog sa gàcce gi seetlu ko muy lim xéewal lim la xéewale lépp bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay
bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko. soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax ñu kaste sa gémmiñ cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom. cër yépp ñooy nett li jëf yi boo leen ñaan yàlla jéppi leen ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def ñu ne ko waaw waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom defuloo ko woon ci dëgg tanun dañ nga wax loo rek yàlla ku mu wax loo nga wax. ndax keroog sutura am na sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu mu ne waaw waaw da nga gis mooykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xam li xam loxoom teg ci mbaggam ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf kenn du ko dégg lu dul moom mu ne ko axakaay ndax defuloo woon nangam mu ne axakaay mu ne ko na ma la suturaale woon ci adduna ba kenn yëgu ko baal naa la ko fii. bu nu weesoo loolu ñu dal di jéem a dugg bon kon ci mbirum tasawuf waxoon naa ne tasawuf laaj na tamhiid lan mooy tasawuf waxoon naa ne diine ñetti xaaj la al iman wal islam wal ihsan ngëm gi nga xam ne ci sa xol la nekk nga wax ko ci sa lamiñ nangu nga nangoo attey l'islam di daw ci yow ngay julli di woor di aj boo dee ñu di la sang di la suul ci bàmmeeli jullit ñi di jëgënal sa bàmmeel ne daañu ko defalub jullit ma waxoon ne loolu rek taxul a mucc ndax jëf yooyu yépp mën nga koy jëf te sellal ci biir xol andu ca te jëf ju sellul ngir yàlla du ko nangu. tasawuf nag ma ne mooy xam-xam bi nga xam ne looloo ko tax a jóg na jaam bi sellale jëfam xam nañ ne fiq loi rek la li yàlla sant jaam ñépp ñu war ko koo jaamoo ak ni ñu war a diggaaleeg seeni mbokki doomu aadama ci àdduna lay atte waaye diggante nit ki ak jaam bi tasawuf a koy wax. xol mooy li nga xam ne moom la tasawuf di étudier di ko topp am ay nit ñu ci spécialisé jàng ko ba mën ko lépp ñu sukkandee ko ci wax yonent gis lépp itam mu dëppoog ni yonent bi dundee woon ak ni mu daan doxale moo tax ñu ne tasawuf mooy xam-xam bi yéwénal biri nit ki bu fiq dee xam-xam bi yéwénal ay jëfam ci kaw tasawuf di xam-xam bi yéwénal mbiram di yéwénal xolam moo koy xamal na muy sellale jaamu yàlla ni sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa yaraahu innahu yaraak sellal dëgg mooy ngay jaamu yàlla mel ne yaa ngi janloog yàlla ndax wóolu gi nga wóolu ne boo janlu wala moo nit moom mi ngi janloog yow kon tasawuf mooy xamal doomu aadama itam ay bi ba kanam ba mën koo xeex dindi ko ci boppam lu tegu ci kaw alquran ak hadis la ak rafetu dégg ak topp maanaa yi na mu ware buñ seetee li ñuy tuddee al a'immatul arbaa maanaam borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ahlu sunnati ñi jaam ñi topp ñi jullit ñi topp imam malik nee na wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa bila tafaqquhin faqad tazandaqa képp koo xam ne fiqu nga xam nga xam-xamu fiq maanaam xam nga lu waa jëfe ko te toppatoo woo tasawuf faasiq nga maanaam saay-saay nga képp koo xam ne nag def nga safaanub loolu zindiq nga mooy kuy feeñal njullit ci kaw tey nëbb kéefar ca biir tasawuf moo ñuy xamal kéemtaani xol buñ ko waxee fii dañ cee jublu rek du cër bi nga xam ne dafa toll ne loxo boo ngëpp cat li xaw a lunk tuuti di lang ci dënnu doomu aadama lunk bi jublu wetu càmmooñam deret ji di ci daw mu am ñeenti boqatal ñeenti ngës muy bés deret ji di ko delloo waaye li mu doon sirru la secret bu nekk ci biir doomu aadama boo xam ne moom la wuuteeg mala yi ba tax ñu togg ko jëf secret boobu moo tax mu mën a xam yàlla ndax nit suñu borom daf ca boole lépp lu mu bind mu sàkk ca boole malaayika lu basit la maanaam lu simple la ndax leeru yàlla dong la bu dara jaxasoowul moo tax du lekk du naan aajowul dara xamul dara lu dul topp boromam bàyyi ma am na yaram xam na bànneex dana mer am na yaram xam na bànneex dana mer dana yëg metit ak naqar
waaye amul xel kenn togg ko jëf nit nag am la malaaka am boole ci li bàyyi ma am moo tax ñu togg ko jëf loolu moo tax alquran bi ñëwee ne inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insanu innahu kana waluman jahulan kon lëreel diine ba ko suñu borom ne jëyi daf ko woon montagne yi ñu ragal ko daw mu won ko asamaan yi ñu ragal mu won ko suuf ñu ragal doomu aadama ne ko indi attan naa ko suñu borom teg ci ne doomu aadama day ku mën a tooñ boppam la te ku réere boromam la nangu googu mu nangu secret bu mag yan bu mag boobu nga xam ne naqari naa àggale fooñ ko war a jëmee bu xamoon dara du ko nangu li ko waral doomu aadama yàlla daf ko jox xel mu dem nag sukkandikoo xel mi defe ne xel mën na àtte lépp defe ne xel dara ump ko te yàlla bi mu sàkkee doomu aadama sàkkal ko xel mi daf ko mën a jubbanti ci àdduna di ko wan lu koy lor ak lu koy jariñ ak lépp lu muy sabablu na mu ko mën a gise ci xel mi ak lépp lu mu aajowoo li nga xam ne nag xel mi mënu koo xam moo tax mu yónni yonent jox ko beneen sens bu nit ñi amul kooka xam loola mën a ñëw misaal leen ko loolu tax Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al-aqli diine dañ koo tabax ci kaw toxal yonent bi nee na yàlla nee na nga dégg loola gëm ko jëfe ko waaye du ci gi ne da ngay seet sa xel mu jub nga ne ñey dëgg diine nanguwul loolu nit nag bi mu dee ruux ak jëmm dëkk ci suuf ñu binde ko ci suuf si roo dëkk malakoot di principe bu xam-xam di leeru yàlla bi ñu dajee roo daal di tëj jëmm daal koy tëj kaso ba mu fàtte fa mu dëkkoon fàtte la mu xamoon daañu wax ne bi suñu borom bindee roo yi kese te bindul jëmm bi mu ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom gannaaw roo moom dafa xam borom ndax ci leeru yàlla lañ ko bindee biñ ko bindee ci leer googu nandal ko ci li ñu tuddee an-nuurul mukarram ñeenti yoon muumin ñu nandal ko ci fukki yoon ba suñu borom waxee loolu ndax duma seen borom dafa dal di tontu ne kay balee ruux yépp ne balee ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo jëkka tontu bi mu tontoo ruuxu yonent yépp tegu ci ruuxu lawliyaahu yépp tegu ci ak siddiqoona yi bi mu ko defee ruuxu muumin way gëm ñépp nangu ne kay ruux yi yéefar yi suñu borom forcé leen ñu nangu bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen a war a passé ci épreuve daf leen a war a seet ba xam li ñu wax dëgg la si ñoomam déet mu indi leen ci àdduna léegi xamal leen bànneex ñu am intérêt di am naqar di am mer seeni intérêt di féeroog seeni intérêt yi moroom suñu borom digal leen tere leen te digal di mu leen digal pour ñu mën a def ndigalam li mu leen tere ñu mën koo moyandiku laaj ñu muñ laaj ñu liggéey ndax nit dafa ñëw fii pour jàng dafa ñëw fii indi malaan mu set wecc daf ko war a delloo mu ba mu koy delloo mu mel na meloon ba mu koy jot mu di ruuxam googu nga xam ne tâche bu ci am daañu ko fóot ëllëg maanaam dana passé li ñu tuddee par une voie purgatoire nga tuddee ko safara wala loo ko mën a tuddee ëllëg ci biir ndax balay mën a bànneexu ci leeri boromam li ñu tuddee àjjana faw mu set ba benn gàkk du ci nekk benn tâche du ci nekk waaye bi nga xamee ne ruux ñëw na fii bi mu duggee ci yaram dafa daal di feebar dafa daal di tawat adduna bépp kon mel ne hôpital bi yonent yi bi ñëwee ñoom ñooy médecins yi nga xam ne ñooy war a faj jaam ñi bi nga xamee ne ñëw nañ di faj jaam ñi yàlla xamal na leen bépp tawat na mu mën a demee la koy faj ak la koy wéral bi mu leen ko xamalee jaam ñi amatuñu dara lu ñu def lu dul topp li ñoo ñuy wax bu fekkente nag dañoo am dëjër lépp ne nun day sàllaaw garab gi ñu jox daanu ko topp ba xam ban xob ak ban reen lañ fi dajale mooñ ko ak xob bu ci nekk ak mel bu ci nekk nam demee moroomam rapport am bala ma koy jëfandikoo loolu lay xam loolu mooy balay xam lu tax muy julli dana seet lan la julli war a jëriñ kon maladie dana ko rey te du ca àgg li mu war a def kay mooy topp rek li nga xam ne moom la ko médecin bi digal léegi nag ahlu tasawuf dañoo jàng ajaibul qalbi yooyu li nga xam ne mooy principe bu tasawuf moo di bi ñu bàyyee xel ci ne nit ki ñaari unsur yooyu la ñaari éléments yi mooy ruux ak jëmm te ruux ak jëmm antagoniste maanaam dañoo bañante njëriñal kii mooy loru kii bànneexu kii mooy naqariw kii tiisu kii mooy jàmmi kii bu fekkee ne nit ki bi mu nekkee ci àdduna dafa dimbali